dogal ma ne ko demal nga sol yére grand boobu ñu am lu joué su boobu dafa waroon togg añ ndeysaan mais da koo bàyyi ñu dem si parce que gis naa décoration bi noonu ma xam ne décoration bi am na lu ñu préparé woon lu dul lii añ laa ko dóor te dafa doon vidéo boo xam ne ndax man sama yaay dafa teel a génn àdduna moo tax man tout le temps su may joué lu mel ni drame affaire du yaay dama koy jox cër ba pare bëgg ko daal ndaxte dafa yéeme macha allah même sama papa sax man naa ne man sama nijaay moo ma yar sama nijaay moo ma yar ak sama umpaañ ak may kenn def vidéo bi noonu ndeysaan ñoom laa xam sama micro tuuti waaw ñoom laa xam tout le temps man su ma jógee tabaski wala màggal fa laay nekk ku ma soxla fa nga may fekk yaa ngi dégg teraanga diñ ma ji man tey ji mu amoon ay millions ci aar barki Serigne Bamba Mbacke wala maa defal kenn ñoom laa njëkk a defal te muy dëgg parce que tey ji li gën a métti li gën a neex ci àddina mooy ngay def dara say mbokk bëgg ko barki Serigne Fall bi mu leen wooy ne damaa am émission xam ne li ma njëkk a wax war nañ koo seetaan waaw ndeysaan parce que joxoon naa la link bi nee naa la jox ko sa gaay waaw ndax am na ñu may def nii ci signe ci suuf mais nee naa leen du ma mun a tontu message yi sama téléphone dafa paanoon mën naa ne day doog a ñëw nii parce que ki ko doon defal sax dama ko wax gaawal parce que dama war dem plateau ndeysaan barki Sëñ Bamba ndeysaan yéen moom dafa daw dëgg neexul mais soo xoolee li ñu dese bëriwul damay daal di jox yaay booy bi mu daal di tàggatoo su ko defee ma tëj ak yow ay ci lan ngay tàggatoowee parce que li nga fi teg sànq moom tegu na neex na lool macha allah te xam naa ne ñi ko déglu moom bañuñu lool noonu waaw parce que neex na macha allah yàlla na la yàlla lafal cat waaw xam naa kii VIP dañ ko war a récupérer def ak moom liggéey sama yow saa boo amee tournage soo ko wooyee man non VIP record production ku baax la barki Sëñ Bamba waaw ay ci looy tàggatoo waaw maa ngi tàggu comme ni ma nuyoo rek maa ngi tàgguwaat ñëpp di leen wax ni tamit comme ça séquence yi ñuy gis ñu koy joué bu ci nekk daa am yenn loo xamante ni daf leen a jaaxal ñun dunduñu loolu ñun aar rek la ñuy dund moom moo ñor leneen ñoruñu li ñuy sol di ko joué mbubb dong la boo xam ne dañ koy sol rek bu ñu paree dañ koy simiwaat ku nekk ci leneen te muy dëgg teewul nag dinañ li ñu war a def parce que nit ki loo war a joué da nga koy jox àkkam joué ko normal comme dans les normes comme ni ñu ko war a joué mais après bu ñu paree ñu ngi ci leneen comme ñu bàyyi xel di dute ni carrément kii li muy personne bi muy joué personnage boobu noonu moom la nekk naturel ñun li ñuy joué artificiel lay doon mais bu ñu paree naturel ñun ci ñun la bokk ñu bàyyi ci xel maa ngi leen di nuyu tamit di la wax yow mi nga xamante ni yow yaa ñu invité fii nii ma ñaan di la ñaanal fii nii yàlla na nga dem ba mu nekk ay rajo télé ñu koy dégg fu nekk partout parce que lii tamit yombul dajale ay jeunes di leen wane xam nga tey jii ni mën naa ni nekkul sax loo xamante ni maa ngi koy doog a def mais comme toog jàkkaarloog nit ñi téléspectateurs yi wala téléspectatrices yi def nii di wax mën naa ni c'est la première fois fii laa ko defee kon maa ngi ñaan seen télé bii nii fi ngeen bëgg mu àgg fa yàlla na fa àgg Abdou moom mënu ma koo fay parce que moom su may def si moom du ma sax xaw ma sax lu may wax maa ngi koy ñaanal nag gudd fan aar fu mu bëgg a yegg rek yàlla na ko fa aar yóbbu te mu doon loo xamante du ko jaaxal benn yoon ndeysaan amiin merci beaucoup c'était suñu sister mu nekk benn jëmm joo xamante ni am na voix bu extraordinaire boo xamante ne macha allah ndax man ba muy démarré yaakaaruma woon ne dina fi def lu mel nii mais bi mu yuuxoo gis ngeen xawoon naa jooy pan nii rek mais dama ko mujj stocké fii nii nga xamante ni su ma génnee sama way nag mais yow da nga ay yow way ku jigéen ki li ngay tudd sama way da nga yow wala way samay way la saful non saf na moom parce que man nga way macha allah maa ngi la ciy remercier bu baax a baax parce que mu ngi nice léegi ginnaaw noonu la te émission bi maanaam li ñuy dese bëriwul la Doubeuze lan ngay tàggatoo maanaam ci suñu émission waa ambiance week-end sur la télévision Promo Média waaw damay am contentement bu baax te santaat yàlla bu baax ndaxte mën naa ne dañ maa jàppale ndeysaan dañ maa dimbali ndeysaan di nuyu sama waa koñ waa Mbour waa Ndaje 3 onkat bay dëkk ndeysaan fépp fan si Doubeuze nekk lekk maa ngi la fay fekk di la nuyu di la siyaare ndeysaan te nuyu waa Touba comme ni ma ko waxee sànq ndeysaan ndax Touba suñu dëkk nee naa leen Touba da leen ko conjugué bu leen ko dëkkoo suñu dëkk man Touba man fa laa dëkk ndeysaan man du ma ne feneen laa dëkk fu dul Touba di sant sama waa koñ waa Umul Xuraa maa ngi siyaare ñëpp képp koo xam ne yaa ngi jàkkaarloo man wala nga bëggoon maa seetaan te amoo jot bi tamit maa ngi lay siyaare di la ñaanal jàmm te di ko saako ci yow amiin ci tey nuyu Sora ñu gën ko xam ci maa ngi sama frère waaw yàlla na jàmm yàgg di sant kenn nag sama kilifa ndeysaan muy kan muy Baye Sall koo xam ne ñoo bokk ndey ak baay lépp lu ma soxla mi ngi ma ci taxaw di ko ñaan yàlla na ko yàlla defal jàmm di nuyu sama ménageur staff yi nga xam ne ñoo jàppale Doubeuze bàyyiwuma kenn ak Ousmane borom dam daan ko tiir sama waay yi nga xam ne mooy sama kilifa tey jii moom bàyyi ma ñëw fii moom kersa sax day dugg suñu diggante kersa
barki sëñ Bamba damay jàppale ci li ma nekk nii kon yàlla na ko yàlla defal jàmm amiin te lépp loo xam ne mi ngi ko wut ci liggéeyam léegi yàlla na ko yàlla na ko wërsëgam te mu doon loo xam ne la koy jig lay doon yaa ngeen jëf merci Aïcha merci beaucoup c'était Doubeuse nekk ci TikTok bi di ko toj yéen a ngi seen biir émission ambiance week-end sur la télévision Promo Média ngeen ànd ceeg la voix du joli cœur xale bu terrible bi xale bi nga xamante ne day tus tasar barki sam papa nee naa leen fi ngeen toog laay ñëw jël sama ban am ful la ba dee daal di koy teg sa wet daal di yëngal gësam tàngal la ba mu neex parce que nee naa la borom xol yi neex yi man laay waxal quoi sa xol su baaxulee ngay gaaw a mer rek di yéegal sa température rek man dama lay gêner quoi Aïcha su baaxee rek mu ngi noonu c'était votre émission ambiance week-end sur la télévision Promo Média nee naa leen mun ngeen koy xel di coach fii nii ci télé bu baax bi te li ci gën a neex nee naa leen dama leen di jox lundi mardi mercredi jeudi ay émission yoo xamante ne mu ngi dawee fii ci suñu télé di tàmbalee ci 10h jàpp midi mu nekk ambiance promo boo xamante ni comme par exemple ca la nga nekk la ngay jaay looy yëngu maanaam lépp dañ koy jël di la ko defal promo tegal la ko fii ci suñu table ci prix yoo xamante ne prix mucc ayib la yoo xamante ne imagine toi que rek ndeysaan mu fekk la fi nga nekk defal la promo boo xamante ne 5000 francs ba 10 000 francs mu promo la loo xamante ni 1 mois lay durer waaye ku ne neexul li ma leen doon wax rek dafa fekk da ngaa amul loo jaay parce que nee naa leen man lu ma jaay mu jar ku taxaw fii dama lay jaayaale Aïcha c'était votre émission maa ngi béggee képp koo xamante ni yaa ngi faral di déglu émission bi baa nga koy seetaan ci suñu télévision Promo Média maa ngi lay siyaar lu bëree bëri du ma fàtte Mama Absa yaa ngi ci biir Ousmane Diouf Papa Ousmane yaa ngi ci biir Abdoulahat yaa ngi ci biir Assane Diouf du ma la fàtte ak mon frère MC Mike ak Mame Diarra de Olivia depuis Brésil du ma fàtte petite sœur Soxna Diarra Aïcha maa ngi bëggee yéen ñëpp parce que liste laa yor fii te su ma waxee rek damay juum te man li may juum dafa bëri quoi moo tax te su ma juumee fii tam ngeen commencé di ma reetaanati ndax waxoon naa fi rajo neewoon naa leen benn at ci at bi feete ko aayul dégg ngeen loolu du benn at ci at bi feete ko aayul waaw mais Sénégal duñ ko déggee noonu duñ ko déggee noonu ndax dama war na wax benn at ci bés bi feete ko ndeysaan ma ne benn at ci at bi génn fekk nag conteneeru nit ci suuf rajo bi taxaw di ma xaar quoi maa wax loolu Aïcha c'était votre émission ambiance week-end sur la télévision Promo Média ñu ngi leen di jox dig daje ba samedi incha allah waa 17h jàpp 18h 19h merci beaucoup mun ngeen tenter seen chance ngeen ñëw ci suñu plateau ànd ceeg DJ Thiat Kane bi la voix des jolis cœurs du ma fàtte di jaajëfal régie Omar nekk ci régie ba ndax su ma paree te jaajëfal ma ko damay pare mu dugal ma écho quoi loolu laay bañ Aïcha merci beaucoup Omar su fekkee benn clip baax na foofu rek may ma ko léegi ma jox ko gars yi ñu tàggatoo ko Promo Média a mis en place une agence regroupant des hommes et des femmes spécialisées